assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki julli di ci bir rew mi yep ak bitim rew ñi ngi len di nuyu di len ziyara di len indil nak wote bu mag wote bu reuy bo xamni ahlul qur'an yep ñoko bok buñu waxe ahlul qur'an nak kep ku di ab julli rek tabbi nga ci bir lolu nak moy mbok yi nga xamni ño jall niñu ko waxe rek di téré bo xamni dañ ko liggéey mu jëm ci nuñuy sayto dara lolu nak day lo xamni ku di ab julli rek am nga ci wal ñu fassiyene génné téré bobu le 13 novembre 2021 depok bisub samedi feulé ci institut islamique ci Dakar kon ñu ngi ci wo julli yépp waye nak ñi ngi jital ci wota bi mbollem khalifa senero yi nga xamni ñi ngi ci bir réew mi tambalé ko Touba Tiwawon Ndiassane Tienaba Niassène mbollem keuri diiné yi ci réew mi dal nañu japp ni liggéey bi nga xamni mom lañu liggéey ñom lañ ci jital kon ñom lañuy jital ci wota bi suko défé tamit gannaaw bañ ko liggéeyé ba nopi gis nañu ni réew mi amna ay doomi daara yu fi nek yo xamni rabita bi amna pass passu delo len jukal ci bis bobu gannaaw bañu jëlé bis bi diko taxawale ci turu kilifa rabita bi te serigne basirou tuddu ko legi di serigne basirou mbacke ak serigne abdou assis touré ak serigne makhtar narlo ak serigne basirou mbacke mi nga xamni moy serigne basirou serigne falilou nga xamni rabita bi mi ngi juddo ci kërëm ci dajé bu mak bo xamni lañu dajé won fofalé kon ñom ñepp ñi ngi leen di xamal ni bis bi ci seen tour lañ ko taxawalé waye ñom ñepp nak am nañ ci ndigal ndax dem nañ ba fa ñom ba waxtaan ak ñom ba lepp luñu doxal ci bis bi rek seen ndigal lañ ko jëlé su ko défé nak am nañu ñu wara dello ñukkal tuddé leen bis bi ndax dañoo gis seen taxaway bu rafet ci alquran ta nun daar rek lañu am ta nak ku ñu yek ñu yek la ñoñé man nañ ci tuddu ku melni Alhadji Serigne Seck ku ne xamna taxaway bu rafet bi nga xamni mu ngi koy def ci mbindum yaatal mbindum alquran man nañ ci tuddu ku melni Serigne Abdoulaye Dia gis nañ concours national bi nga xamni mom lay def di ci def lu am solo wax deug yalla koku bëgg nañ ko delo ñukkal sargal ko ku melni Alhadji Ndiogou Fall momi tamit xamnañ taxawayam ci dara ak nim ci nongo sonno ak nimuy jappelé Serigne Dara yi bëgg nañ ci delo ñukkal ku melni Serigne Mboup momi tamit doomi dara la te ñepp gis nañ ni mu jappé dara ak limuy def ci dara waye nak bëgg nañ ci delo ñukkal nak suñu kilifa go xamni ñun ñepp ñu yor dara bay nañ ko xel muy Serigne Modou Gueye bu parcel ndax taxawayam bu rafet ak gungé bu ñuy gungé ci liggéey bi ak soñ bu ñuy soñ ci liggéey bi kon nañ japp ni wote baangi nonu ñukkal loolu nak nga xamni mom la rabita bi fasiyene defal kilifa yoyu japp nañ ni def giñ koy defal julit ñepp lañ ko defal ndax yek yek bo xamni ñom am nañ ko ci alquran ak taxaway bu rafet bo xamni rabita bi mi ngi koy taxaw kon ñu ngi wo bokki senegal yep goor jigen mak ndaw kep kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ñi ngi len di wo ci bis bobu taxamni sen bis bi sen bis la ndax bisu alquran la wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.